peur ñun retard mënu nekk ci ñun parce que ñun boudé le jour ben minute lañ am pour génn camp bi boudé goudi ñaari minute la li waral retard bi le upp les gens ne savent pas alerter xamuñu ni ñi alerter parce que so alerter nit waxo ko fi fi jéé ji am koku mënta jog tank waxulo ko fan la am donc lolu nek na lo xamné aussi ben facteur la ñaaral facteur bi moy gis na ñi circulation bi pompier légui sax pour mon frère ben passage mais problème là d'ailleurs sax dañuy togn les nan yor ñu dara mais bu ñorul dara ci la gëna grave parce que dañuy jëli kon mo profito sax ci li pour sensibiliser population xamal len ni bu ñu yornu ambulance bi amul dara rek ñu yaakar ni bu ñuy jëlé mo gëna graw mu dé cadre yi nga xamné commandant Cheikhtine yëkëti nako gannaaw bu ñu sumbé ñom sapeur pompier yi ak doxuk néméku manam visite jëmelé ko ci kër ko liggéey industrie unité industrielle ñom nak lañuy dem néméku liggéey katia anam nga ñu nek way gungé len ñaax len ci ay formation tagal len ci bu ba ngir ñu gëna xam nan lañuy woto sen karangé groupe Kiren japlé né fofé lañu doré sen visite bu ñu mel lenen lu soxal bi la jotay xibar walu politique lay doon xamé ne ko njitirum président Macky Sall néna ubina samay buntu kon nak waxtan warna manam ku djé politique grawti na wa parti démocratique sénégalais andi nañu ak tontu nénañ ko nam ubbi nga waye nak du ñew rek dugg ndax kon da fay yomb faaw nak ñu tek suñu ponk ponk ñu tek bokk na ci ben nga bayyi Khalifa Sall tek sa ki di Bamba Fall momit nga bayyi ko mu genn ci kassoba ñettel ba modi ki di Abdoulaye Daouda Diallo ñu genn ko ci li nga xamné mom moy organisation élection lolé kon modi ñett ponk yi xamné tek nañu ko ngir nak mëna dik téwé yoy lay dialogue mu di lo nga xamné jot nañu ko waxtané ci comité directeur bu nga xamné woté won nañu ko diké démb ci nak permanence ci fatali parti démocratique sénégalais ñom nénañ ñu taxaw nañu tém nak ngir deugël cadre yi ki di kif nekkon ci tourer mo won di Abdoulaye Wade ci coalition bu nga xamné bëgg na ko ñu taxawal ko ngir nak manam ak ndam ci jomonté législative yi ñu deugmal dessa ndi ci woté ak dialogue bobé nga xamné ji tourer président Macky Sall jot nako yëkëti japp leen né Abdoulaye Marta Diop grand sëriñ bu Dakar mu ngi sa nak si chef coutumier yi ñi déggu ci walum attaque ciosan ngir nak ñoom it ñu dugg seen ab loxo dox ci ab médiation ngir lolé daldi antu ñu tew lay kaddom tay ji fi réew bu tollu bu ñu waxé né nañu dialogué dama né lebu yu kenn waru len jéji barka dembo ñay ñeen dëgg ci rawi ñu né Khalife général Serigne Abdul Aziz Al Amin ba fa président démé né nañu dialogué dama né ñun collectivité lebu ñi Abdul Aziz Al Amin wote waxtan ñun ñoo ci wara japp ndax suñu kilifa la te lu mu yëkëti war na ci am sak am ci ndam fi lu ñuy liggéey ci Sénégal war na ci bok ndax suñu maam yek suñu bayyi ak ñun ñi tay dañu taxaw ci liggéey ngir Sénégal jëm kanam ci jammo ci tay ci dal la am ci Dakar medina gunas yalla moko dogal Khalife général ba wax na ne yalla mo ñoo ci mbirum nañ ko bokk nangu ñaanal leen suñu borom bi xaren aljana massa wu seen wa keur ñaan suñu borom bi loolu yeb yobale ayu senegal mu ngo grand serigne abdoulaye makhtar diop ci cadre lañuy tejje kon xotuk politique ba ubbi geneenu xet mu di bolu jambar la nga xamne askan wa nekk sa marché bu nekk kon ce monument bu arafat ñom seen bolu jambar la no en fess na del la ko lembe nak bokk na ca ab xayidi nga ñu nemeku sa marché ba salté na tilim na ta xet ga bon na ñew dole ko ko par ba nga xamne maire ba daf ko fay ramasse ñu gis na lu ko yoré kon dafa déssé teddi ab ñaxanaay lolo sabab nak ñu wato won sax jënox taskatu xibaar yëkëti sen ak cadre di danka fu ñu andé Cheikh Alassane Balde pek baax ci marché Arafat ci diwanu Grand Yam dañ ñu leññëte jafé jafé nga xamanteni mom lañu nekké ci sen bobé bëxëb bok na ci jafé jafé nak lu jëm ci ñakum sét bañu fa néméku suñu sukkandiko ci sen président nañu nak bañ ko tabaxé ba ni marché bi du ben yoon bi nga xamanteni nak dañ ñu koy fék sétal parce que marché bi bañ ko inauguré en 2000 ba légui kenn mësu ko raxas té loolu c'est grave mairie fi jaar yépp jaar nañ fa jall marché bi chaque jour récupérer djouti lañu def paré nañ ci donc ñun nak lañu taxaw pour ren bala ñuy ag décembre ñu fexé gis ak maire bi waxtaan ak mom pour que marché bi ñu am ben jour bo ñu ko tej set setal ko ba nga xamanteni marché bi dina noyi tuti quoi parce que fa ay nit fu ñu nekk dafa wara set te marché bi vraiment suñu waxante deug war dessena set par rapport ni nga xam non la wara seté ci bobé ndaje daal nañu profito sakku ci municipalité bi mu lañ ñërtu yoré ñu koppar yi nga xamanteni mu ngi tukké ci toilette bi né surveillant bo dong o moko jëfëndiko ci yama neex ben surveillant bo xamanteni wa mairie ñoko fa tek moy surveillant mom ñom dañ koy fay de 1 mais deuxièmement momo accaparer suñu toilette yi moy encaisser moy duggal moy génné ñun ñi xam ñoo xam ku dugg ci toilette da ngay fay
te toilette mi touré moko defaron ci xaalisu bopam xaalisu kenn demu ci mais mu moko gérer bu do ndox bu ñu jaay fukk dirham mu jaay ko 100 francs pour dugg toilette fay 25 wala 100 francs pour sangu toilette instant bi amul courant ci lolu c'est grave ci événement yi ñu ñew téeri wara fanan ci marché bi nga wara dem douce ci douce guddi amul ben éclairage lolu c'est pas normal la ta ñuy xarandi municipalité bi di ci yey yab bi nak association bi ne du jeyem ndax na mëna amal ay activité yu wuté jëm ci ñongal seen nekkeen ci bobé marché Rafat Alassane Balde ñu fusariwul dara kon marché bo Rafat pikine lay doon fofé dañu fa némé kon xalé ya c'est nak akax yelef dañu koy yena say dañu koy jallax feulé bok na ci ñakum karangé fitna ga ñuy tek ci ñom te keuytu juddu ngir ñu am ko wala sax bari na ci limbu nga xamné am ñu keuytu juddu loolu sabab wa Enda Jeunesse Action def say djégo dajalul tolu ci ñatté met ci ay ndaw ci ben camp ngir xamal leen seen akax seen yelef muy sakuit si nañu leen dajalé ñaax leen ngir nak mu am ab suivre mat sax ñu téwlu sa Pierre Malik Koulibaly lay wuyo mom moy coordinateur bu Enda Jeunesse Action kambi dañu bëggoon yé xalé yi ci sen numu tudde responsabilité par rapport ñom sen morom parce que xalé yi dañu wax walu protection ñom ci sen bop mu nay xol xalé ya xamné ñu ngi leen di metti teul ñi di leen metti teul ñom xalé yi mu nay xol lan nay mëna def ak ñom su dé mënu ñu def ak ñom dara ñu xol mak yi nekk ak ñom ñu mën leen signaler xalé yoy pour mak yoy mën leen jappalé donc si lool nay doon yé xalé yi dund fi pendant 7 jours bon gatna toutina parce que jour bu nek da pa mon 100 xalé yu don jaar ci camp bi donc ci ben fan xawna touti mais quand même xalé jang nañ ci donc lima don ñaax mak yi rek moy ñu jox len timit yenen occasion pour que xalé yi nek ensemble li ñu japp ci camp bi li ñu mën ko dund donc lool motax ma insister won ci mbirum suivi bi que mu baña yem fi rek Vallée du Rift après tout jangoro la bu nga xam mairie fi jaar yépp jaar nañ fa jall marché bi chaque jour récupérer duty lañu def paré nañ ci donc ñun nak lañu taxaw pour renne bala ñuy ag décembre ñu fexé gis ak maire bi waxtaan ak mom pour que marché bi ñu am ben jour bo xam nañ ko tej set sagal ko ba xamanté marché bi dina noyé touti quoi parce que fa ay nit fu ñu nekk dafa wara set ce marché bi vraiment suñu waxanté deug war déssena set par rapport ni xam non la wara sété ci bobé ndaje daal nañu profito sakku ci municipalité bi mu lañ ñërtu yoré ñu copper yi nga xamanté ni mu ngi duké ci toilette bi né surveillant bo dong moko jëfëndiko ci yama neex ben surveillant bo xamanteni wa mairie ñoko fa tek moy surveiller mom ñom dañ koy fay de 1 mais deuxièmement momo accaparer sun toilette yi moy encaisser moy duggal moy genné ñun ñi xam ni ño xam ni ku dugg ci toilette da ngay fay te toilette yi mi touré moko defaron ci xaalisu bopam xaalisu kenn demu ci mais mom moko gérer bu do ndox bu ñu jaay fukk dirham mu jaay ko 100 francs ku dugg toilette fay 25 wala 100 francs pour sangu toilette instant bi amul courant ci lolu c'est grave ci événement yi ñu ñew téeri wara fanan ci marché bi nga wara dem douce ci douce guddi amul ben éclairage lolu c'est pas normal la ta ñuy xarandi municipalité bi di ci yey yab bi nak association bi ne du ci peur ñun la tra bu ñu nekk ci ñun parce que ñun bu dé le jour ben minute lañu am pour génn camp bi bu dé goudi ñaari minute la li wara retard bi le upp les gens ne savent pas alerter xamuñu ni ñi alerter parce que so alerter nit waxo ko fi jey ji am koku mënta jog tank waxulo ko fan la am donc lolu nek na lo xamni aussi ben facteur la ñaaral facteur bi moy gis na ñi circulation bi pompier légui sax pour mon frère ben passage mais problème la d'ailleurs sax dañuy togn les onan yor ñu dara mais bu ñorul dara ci la gëna grave parce que dañuy jëli kon mo profito sax ci li pour sensibiliser population xamal len ni bu ñu yornu ambulance bi amul dara rek ñu yaakaar ni bu ñuy jëlé mo gëna graw mu dé ay cadeau yi nga xamné commandant Cheikhtine yëkëti nako gannaaw bu ñu sumbé ñom sapeur pompier yi ak doxu ko néméku manam visite jëmele ko ci kër ko liggéey industrie unité industrielle ñom nak lañuy dem néméku liggéey katia anam nga deugmal désandi ci wote ak dialogue bobé nga xamné jittu len président Macky Sall jot nako yëkëti japp len né Abdoulaye Marta Diop grand serigne bu Dakar mu ngi sakku nak ci chef coutumier yi ñi déggu ci walum attaque ciosan ngir nak ñom it ñu duggal seen loxo dox ci ap médiation ngir lolé dal di antu ñu tew lay kaddom tay ji fi rew bu tollu bu ñu waxé né lañu dialogué dama né lebu yu kenn waru len jé jitt barka dembo ñay ñeen dëgg ci rawi ñu né khalif général serigne abdul aziz al amin ba fa président démé né nañu dialogué dama né
ñun collectivité libu ni Abdul Aziz Al Amin wote waxtan ñun ñoo ci wara japp ndax suñu kilifa la té lu mu yëkëti warna ci am sak am jindam fi lu ñuy liggé ci Sénégal warna ci bok ndax suñu mam yek suñu baye ak ñun ñi tay dañu taxaw ci liggé ngir Sénégal jëm kanam ci jammo ci tay ci dal la am ci Dakar mi dina gunaas yalla moko dogal Khalif général ba wax na né yalla mo ñoo ci mbirum nañ ko bokk nangu ñaanal leen suñu borom bi xaren aljana massa wu seen wa keur ñaan suñu borom bi loolu yeb yobale ayu Sénégal mu ngok grand serigne Abdoulaye Makhtar Diop c'est cadeau lañuy tejé kon xotuk politique ba ubbi geneenu xet mu di bolu jambar la nga xamné askan wa nekk sa marché bu nekk kon ce monument bu Arafat ñom seen bolu jambar la ñu en fess na del la ko lembé nak bokk na ca ab xayidi ga ñu némé ko sa marché ba salté na tilim na ta xet ga bon na ñu dolé ko koppar ba nga xamne mairie ba daf ko fay ramasse ñu gis neen lu ko yoree kon dafa déssé teddi ab ñaxanaay lolo sabab nak ñu woton sax jënox taskatu xibaar yëkëti seen kaddu di danka fu ñu andé Cheikh Alassane Balde pek baax ci marché Arafat ci diwanu Grand Yam gann ñu leññëte jafé jafé nga xamanteni mom lañu nekk ci seen bobé bëxëb bok na ci jafé jafé nak lu jëm ci ñakum sét bañu fa néméku suñu sukkandiko ci seen président nañu nak bañ ko tabaxé ba ni marché bi du ben yoon bi nga xamanteni nak dat nañ koy sétal parce que marché bi bañ ko inauguré en 2000 ba légui kenn mësu ko raxas té loolu c'est grave ñu nekk way gungé leen ñaax leen ci ay formation tagal leen ci bu ba ngir ñu gëna xam nan lañuy woto seen karangé groupe Kirène Diaplé né fofé lañu doré seen visite bu leneen lu soxal bi la jotay xibaar walu politique lay doon xamé ne ko njitirum président Macky Sall neena ubbina samay buntu kon nak waxtan war na ma naam ku jek politique giraw ti na wa parti démocratique sénégalais andi nañu ak tontu neenañ ko naam ubbi nga waye nak du ñew rek duggu ndax kon da fay yomb faaw nak ñu tek suñu ponk ponk ñu tek bokk na ci ben nga bayyi Khalifa Sall tek sa ki di Bamba Fall momit nga bayyi ko ngeen ci kasso ba ñettel ba modi ki di Abdoulaye Daouda Diallo ñu genn ko ci li nga xamne mom moy organisation élection lolé kon modi ñett ponk yi xamne tek nañu ko ngir nak ñu mëna dik téwé yoy lay jallok mu di lo nga xamne jot nañu ko waxtane ci comité directeur bu nga xamne woté won nañu ko diké dembé sénat permanence ci fatali parti démocratique sénégalais ñom nénañ ñu taxaw nañu tém nak ngir deugël kaddu yi ki di ki fekk kon jitté mo won di Abdoulaye Wade ci coalition bu nga xamne bëgg nako ñu taxawal ko ngir nak mëna am ak ndam ci jomonté législative yi ñu